sëñ Moustapha maa ngi lay laabire loo xam ne na nga ko yaatal ci sa bokki jullit yëpp rawatina sa bokki taalibe murit yi ci njariñul jàng suratul mulki jàngal ko sa bopp ak jàngal ko ku fi newut ku génn àddina sëriñ bi daa bind ci masaalik ne ku koy jàng guddi ku ne lañuy tiitaange jooje yi ñuy tiit ci biir bàmmeel doo ca gis dara yàlla dana la ci musal suratul mulki it jàngal ko am néew ku fi newut mi ngi mel ne ni ko sëriñ Chouaib bu waxe woon sëñ Mudu Abib daka ne woon Mudu Abib xam nga am mulki nu mel ci ku faatu mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko mi ngi mel ne ku doon tukki jëm ci dëkk bu sori Omar dikkal ko am ndoxam jeex mu mujj jàdd ci garab toog fa di fa nekk dee ndax buri gi wow na koŋ te gisul ndox te gisul kenn muy toog di xaar faatu mu jékki-jékki rek gis ci wetam super boo xam ne dafa def njarum meew ñu def ca galaas mu saf sàpp suukar nga fam naan rek a ca des nee na meew moomee na muy mel ci moom ci waxtu woowee ne la am mulki mel ci ku faatu te dañ wax ne nga jàngal ko nit ku faatu da cay jot fi saasa waaye da ngay dese sa tuyaabo mooy li nga doon wax jàngal nit alxuraan wala lu mu mën a doon boo ko joxee yool ba yow da ngay dese tuyaabay jox nga ko jox doo ñàkk kon nag li sallallahu alayhi wasallam wax ne bu sañoon gënaloon na ko jullit yëpp xolub jullit yëpp suratul mulki na ca maanaam ñëpp mokkal ko daal moo tax ku man alxuraan na koy jàng bu baax di bari lu mu koy jàng rawatina guddi gu ne ku ko mënut te mën na ko bind ci français nga di ko répété ba mokkal ko ndax bàmmeel de xat na lëndëm na sa ñaari malaayika ya fay ñëw luy tax duñ la gis duñ la dóor duñ la sonal jar na lu ne te ñoom bañ nañ ko ba ñoom duñ xamante sax ku ñu day jóge fee keeri jóge fee mun kërun wala kiirun lañ tudd dañu umpalante sax ñoom kenn xamuñ sa morom te mbugal mu tar rek a tax ñu bind leen kon nag luñ ne la boo ko defee mucc ca ñooñee ak mboolem yi lay tiital ci biir bàmmeel jar na lu ne defal ko sa bopp ak defal ko fi jóge bu dee koy door a faatu saar wi ni mu toll ci ay aaya moom ngay seet bu dee sunu téere yii warsh bi fanweeri aaya la ak benn loolu ngay jàng ci mulki yéene ko loolu fidaaw gi gën a mag ci la bokk kuñ ko defal ñu jéggal la fi saasa waaye daal fexe ba mokkal mulki te da ko jàng bis bu ne boo amee sa waajur wala sa kilifa di ko jàngal di ko yéene dese toyaaba ja lu ko mat la